Kama waji dal ya kam ci bu genn fatte fa ñaari ñewat be ni ko dox ci jaxé ko wala kenn ci ñom ne ko lan la mëna ko bayyi ba bayyi ba bayyi ko lu do wax ko do bako waji tan tan jamaré mëna ko dama réel ko su mëna ko ñu mel mëna ko ñaari mëna ko ñaatal mëna ko kay mu yu mu jox ko mu kont sama man ko mu bes mëna ko yow day bo nekkul ñana waji ni jabaram fasena pas nak mom xam nga ndar la ko jang ñu ñu nga am ñu bëgga suuru señ way ñak sa jabar waaj nak melna ni lu do lam ko jabar jabu ben muy jox do nak ben way ko ñu ci xam nga ñi ñepp ñu la wax lu moy di ñepp yi wax gis nga xaru ñi gis nga pliye bari xaar bari amul jiyal bo dem mën na la wax dal ci deggu l'islam lu la genn ci jaxlé ah waji dama fekk ci nap ci jëm kenn xamako ko defa wax ko ba daal mënu ko dama del ci jëw parce que waji mom laaj ko sax dem na rek jël ne sa wala ma pass rek xam nga cheikh ko bur bi daf ko fonkon ñene yi dafa yoyam de ñu tal ci ko mi ngi addu lo xam nga ñu ci islam da ko xam ko dé té ko xam ki dama ñen té dé wu ñu dem wax mo rek wax ko dé ko ilaaga mom dama wax ñu ok mu ñew mu ne wa man waxu ko alquran mo ne wa ma man khafa marqama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inna jannata hiya al mawa ko nek ci bëd ko jëw fatali ko ne da nga taxo ci kanam yaa nga tan li yalla wax bay li sa bakkan bay te mu def waré ba gisga filiye bari xaar bari amul jiyal bo dem mën na la wax dal ci deggu l'islam lu la genn ci jaxlé ni ak waji dama fekk ci nap ci jëm kenn xamako ko ci ba ko ba daal mëna ko dama del ci jabar parce que wul da waji mom laaj ko sax dem na rek wala ma pass rek xam nga cheikh ko bur bi daf ko fonkon ñen yi dafa yoyam de ñu tal ci ko mi ngi addu lo xam nga nekul ci islam da ko xam ko de da ko xam ko dama ñenta de wu yone su wax ko tax ñu dem wax mo rek su la mo na am li ke olem ko borom xam ko da koy laaj mom dama wax ñu ok mu ñew mu ne wa man waxu ko alquran mo ne wa ma man khafa wa kama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inna jannata hiya al mawa ko nek ci ben position fatali ko ne da nga taxo ci kanam ya li yalla wax bay li sa bakkan bay te mu def wonen bakkan bu ñaari gi so urus waji peñal ko jox ko borom ñepp na ko wax yeugat gi bok ay bo ma fa dem bidde rek man mo tawsul fa rek dox ñaari pa rek rek man ah yo da nga bu ko yeen téré yu yag yoy ki man ko mula da nga dal ba da wis na ko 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 am la jëm ci tek tek ma ñaari at rek ma ngi lu ma xam ne xana ak ci ci ko jaar fën fe ma da brik soy wal hawa wa shaytan ak shaytan da bay xex ak bakanam xex ak fa ne xam xex ak shaytan wu mujahadatu muridin nga ko numay def numay xex ak bakanam man ni sok dem ci yaram mo mujahadatu murid sabru wa ala alwajiba hatta yati bu fogg ni da ngay gatu xef ba ni dugga ay bi wadi ci bomba de kay bi ak negi di jox ak kay yaay pretex du lo lol lu je da fa da ngay muñ yi la war ba def ko kama ay bari da fe ko nak nañ la ko wax ba ñu la ci du ba dëng ko xoot bu ñe ciewlu bi mu am na ko xaw bi naan da ngay ciewlu japp ne aljana ci sa nejo safar ak sa cham salat ci sa kanam yaangi bayil yepp fekke ne deg nga ala bo fekke xam nga li ngay jang rek tew soko deg xam nga yaangi jang alquran di jup fi mu ne kama yam bari manam nga def ko ni nga ko jangale wa sabruhu anil mandiyat tayjtanibaha bu yi ko tare te mu muñ ba bayiko wa sabruhu ala mararati majari aqdari muñitam ba bu yalla togalé lu wax mu muñ
muy ba bay baña top day da bu yalla ko ngi muy ene lool mo jaar bi ni wax lool bu ko jeme mun hatta yastaslima lillahi wa yusaddima al-amra ilayhi wa yufawwida wa yarda mo ne bu nek ci lolu xam bu ngoy ko def fay ko ci mus mu jox mo mo mel jepp lu jeppal bir mi yalla itam yalla ko mom do ko ci mom jeppal ko bi di ba fa nak geureum ko bare wa batir mun wala budda min muhasabatin nafs ayfa mo ne bok itam nak ngay lacc sa fakan ay compte mu di ko jox ci la bok ñoom ñu lay fay wajj ci ko wajj ci ba diw ko mo ko gëdé bu ma mo diw mo ko dina defé ndax fay na ko mo diw na do do ma diw do ko xossé ndax xam nga gis na fa ko kam da son dem baw laaj ñi daan def ñi conseillé ko mise gaay ko bu def ligé yépp yépp lo ñepp wa hisabu nafs do ko def fa bi hada fa bi hadayn mo ne ci ñaar yi ma wax yasihul waraw su baba rek li ñu wax sambu la fofu la sambu mëna mu ci baxi lam dan ci moy def ci la yow parce que du jeex muñ ci bon ni ba bayi ko lu jeuf ci nga dara so day day diala dogal leneen nak mu ne lolu ci ngay ak ci waraw sam qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun wari'an takun a'badan xam nga wala jo nit avant yone dox lolu ku buga nek ki gëna jaamu yalla ci nit ñi xam nga du xam nga koy waxe yent meen moy ku sam ku sam sam wala sofia ci nenañu bala ba nak da ngay dem ba sax di dara nek ci pour ragal yi ci ñu tan nek ay ko ya ñu mo prudence dal prudence da lu wax al excès parce que les gens beaucoup excès mais dal prudence bu baax ci son dañ ci xaya rabel ci kenn ci sëriñu faaru xibi de len rek ndo ko ko te mom dal ni bour bi amé xaar so ni koy défendre mom dal dal ko lu baal la ko ci ka ko la min nek ci tab bi lolu ga gay di lek wax ba mom muy ki di dag ci mburo bi di rek muy wal ni mi xamna ci jëri ta mom mistra ya gulle ya gulle ay ci ka ta so ba rek mais wala ma wi dina wax ne tamul musna am yo xamne lu dagan moy lo xamne boko amé da ngay xam ciosan bi ak ciosani ciosan gaaj lu yox rek ñaya ba dé gaaj ku ndu roko jox xam yi xam na bu jigi nak ñu dem bay fi jaf ñu def am ciosan bu lu wax jox day da boko topi xeyna do tu nek da da mu ne mu jigi nak ñu na ah xexe dal ba bu xam fu mu joge da boko ci boko kess ko xeyna du baax ay yeb ay woné né l'islam dal bo yeurum na nit ñi waye ñu woor bo bu japp ci bu dëgël la même bu jaxé ma ya sihul wara yonent né nak kun wari'an takun a'bad samu rek dal di nekk ci sa ki gëna manam la samu moy jaamu yalla par excellence xam nga li ci aju nak li tax mo for moy haqi nit ñi daf ci aju li aju ci haqu nit ñi mo gëna raglu li ay xappu yalla sax ndax yalla mom nga ni noy la ala bay bay neena yoon ci ne bis pinch jam day taxo ci kanam yalla mu ko yoni man febar na session mu ko yew yow rabbul alamin ngay fef lu ko wax sama jam sa ngam febar lu soko setti won tek ma fa tek ma fa tel ko ba te di ñew nga lu mune mune ko masna fi sax ko mu ko xalima le mune ko yow rabbul alamin mune ko sama jam sa ngam fi fon na soko leeron tek ko fi man balé nga fekk mo fi nga fekk ko fi ba at ba ja bay na ko wante ne sa am dank na ni rek ñu yow to do lañu miskin moy dakk ak ben ci bëng yaari ci bëss bëc mu du lek sa mo tan la ko ñu lé ci sa ci trop ko da abadan na ko yef ci ko zo da bo jappé ci li mo wax loolu itam ni ñi wax deddu adina deddu adina deddu adina ha bobu lay wër ci mune wa zuhdu batay mi ngi def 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 bari definition wa zuhdu haqiqatu zuhdi
di hak wazuh jo hakikatan azuh di fitku di masyur. Mulai terbuat di negeri New York, bobo gede gede gede. Walaupun itu juga ada nak kita tu dia perlu dia. Faya sehat tu aku menakut lalu cengai mana amanat tu aku buat. Kuwe waktu bicara nak umat itu wakil Allah lagi bahwa hasbu Allah Quran. Bobo wakil jalan ke Allah tu. Mana nak wakil ke amsal tapi jadi etam ini. Dengar ini menjadi tahu. Pada kunul kain, mana buah ege pomer? Lagi itu kau kop kop paslam pas absence. Anil akwal wal pugur ma Allah. Fat fat duye fi buanda cew agi Allah. Wal kurbi milu at jage pom. Bayna nak jage gi. Ninki yublu ngayewu ngat cew ndax mom du soy waxon ni ci ton baye ko dure ba ne ko gay bu ñaar gay bo xamne da fe nekkul mo tax isu ko gay bo xam ya fi nekkul mo tax isu ko ne bo nekkon bi am ko nekk kawla boko gisul koku ci mom bo mo fat be bo ajo nak ci yalla ci alamu gaybi rek fat gi yawa bes bo tewe rek mom du fat ya ni al ghaibatu an al akwan wal hudur ma Allah wal qurb minhu jage jage bo dege hadrat rek mo jage hadrat mo moy proximity nena nak du jage ak yaram wa yahsul al mahw wal isbat bi kim fi huma subaba li ñi wax mahw concept sufi la far effacer ak saxal yalla ne yamqul lahu ma yashau wa yusabbitu wa indahu yalla da fay efat lu ko neex saxal lu ko neex mo ne yow ci sa da nga egg ci mahu mahu wi dam da fay egg ci saxal wal fana'u wal baqa'u ki ko ñu omal ki te ki omal mo ne su baba da nga egg ci jeex ba egg ci dess billahi ta'ala mono ko numu yame mono ko bi shuhudi asma'ihi wa sifatihi wa asahi ko turi yalla sedu melo yalla sedu gi sedu jeexidi ya jeexidi jeef yalla yi mo lolu moy jeex ak dess wa tu'abiruhu wahdahu sababa da ngay jeeflante yalla mom ken kel taxon ngay def dara fi khalisan li wajhihi wala a'malan khalisatan li wajhihi jaxna murajaa jif ci sel ngir yalla rek wala nak loolu la yalla digle bim ne wa ma umiru digele fulen illa li ya'budullah lu moy rek ne nañu jaamu yalla nangul ko mukhlisin lahu din selal ko din yalla mo ne santu len dara ñi gem lu may nañ jaamu yalla te selal Mune ko fa mu indi benen definition mune fa al ma'rifatu al kashf an asma'illahi wa sifatihi yana ma'rifa moy nga découvrir ci turi yalla yi ak melom da nga dug ci processus turi yalla yi ak melom turi yalla yi ak melom mune wa natijatuha manam jixidi manam meñatu ngeliñu lamuy jur moy muraqabatullah bi fuklu ya rek do sax bay ko tax rek mom lañu bayna do won xale ba señu ba dan adressé wax ci rek ay baba ay ndanda kep moy mom xale rek bu wax daal meñ mom la koy sédi lola bam xawa dérangé ñen ñi mo bëgg leen koy téb ko leen ne xale bi xolam ci yalla gën mo tax may wax ak mom alal mo ne leen ëllu ci kenn jàng jël leen janaal yi picci japp leen ñoo fi nek rek bu la ko kenn ci gisé rek kenn mu rendi ko daw ñu ñepp dem leen di yow ci yaangi bëtt ci lu may xale yeen bu ngon dem mu yow ba jàng ko mi xif sey nak yow fa nek bon ñepp yow ñu ci tax yaama sant bu kenn mo ma dem bu ba wéet rek bu ma kenn gisé gis ni mi ngi gis mu ne yeen ko dekk nga yeen gi xalaat day fi al kashfu ala asma'illahi wa sifatihi wa natijatuha muraqabatullahi
wa ikhlasul amali lahu ta njiri ñal maarifa moy loy defat ben ngir yaa yalla ay taxal kay sa fa alaykum xam nga omal nako déjà bu gaaw xeyna ma da après lay réaliser ha mais xam nga sant na nek legi ñu koy tokkal na ci gëw mu nako fa alaykum daiman bi ta'mil buyutillah ma ngi leen denk nak daiman waxuma tay bay ëlëk daiman ngeen di dundal ne yalla yi jakk sawiya ak ma bi adaa al wajibat fi ala ci war xam ngeen ko ngeen di ko fa def jurop dina ko ci yani wazifa hadra yang ngeen waad yu yep xam ci ma وعليكم بالاجتماع للوظيفة كل مسائل ممكن دينك ما دار جدرا اكون مندي فك كوموندي جوتي لتر بي نغان دي داجي تي بير جاكي لي نغي وظيفة نغون دوجا كل مسائل باي وانا ني باي ميغي جار تي سنة تجاري بيغي خامل بن يون نغي وظيفة تي بس تيتم مرة يلزم فعلها المريد بين الصباح والمساء الى مسجد كوكو موني تمولي بن يون موم لا وار دونك تيجان وسيفكو ديغنتي صباح نون بن يون لام دي ابو بن يون نانا تي شارع يوب دي نه بودي ñaar باخنا ñan ñi def reñal mo gën mu yaat rek gën mais toujours encore mam baw نانا نانا جيس كوكا نانا دا فا نيكون تكساو بو نجولي suba fek bañuy lalé jang bi ciow ñu bari ci dal rek na boko def ñu fon ñu ya munako li anna al wazifata al jama'atu shartun fiha mun fa tawzi bu jema ngeen dajé parce que wazifa liman wajada al ikhwana san ma ngi mu nak ci ko xamné ya ni nek yak sey bok ci yankal mu nak yo kenn da ngeen ci yo kenn bo nekke ñetti compay Abdou Malik Baram jëm ci benn chambre d'hôtel numéro 22 Abdou Dara ni ke du neuy dañ fay wosi fa ñetti ñu ko trois jours avant son père ya né waye mo ne bo amé mbokk ghayra ma'dhuri fek nak duul bu am ngant de ko am ngant ci tan am ngant wa hiya kafilatun bi tahsin kulli iqlimin ahlu balzamuha jama'a moné do wazifa bi ngay gis ñor ko dem ngor gu yott bepp agglomération bu ko saxo aussi bo re doyna pour sangi len protéger bi tamani maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam takal lolu yentel muhammad ki suñ sang moko warlu لأنها مو وظيفة فاسك مو وظيفة لا تترك من ذنوب من حضرها شادة لا وظيفة نيكو فكي نيب نباي سيني باكار لطول نيب بطول بسو ترى وجباي نغير دكو جن افك سابكا نيجا كوي فيلي لك من اول مصائب بقدر زو تنطي ينجي دقيب ويدا من سوسيتي سي ان فونكسيون دي باكار lo xé ko ci ndir do am baka xam nga kon ko kum firil na la wazifa da fay ñongel barat bi waris ay musiba tek ñu jangale ka wa ta'mir sa'il awqati aw jullaha aw ba'daha bismillah bok li ci denkane di ngui tek mu ne ko na ngeen dundal na ngeen meuble seen wax seen wax yeb na ngeen ko meuble wala ko yepp ci en waxtu wala bok dara ci en waxtu xam nga ni ñepp ku mën wax yepp ya mu wax ndëkk yi ku mën de temps en temps ya mu ci sopp ku mën en tout cas ya mu ci nekk bi dëkk li lay ñu dundal ci tuddi yalla ci fatu wa salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam tay dem dundal waxtu yi ci bari lu ñu dugg ci yoonu ci walla sallallahu alaihi wasallam n'importe quel jour mo nek salat ak fatte mo ko yek ci ko ko xam mo mo wor ko lu ci yar sax mo ko yar wa sa'i bi tawaddudi ma ak ikhwani fi tariqa yel bolé ja wa ko nek ngeen di gogo ci luy tax ngeen gëna minu di gëna sopal di yeen mbokk ci tariqa
وأبصقوا همة الشيخ في ذلك كله وإني لا يوجد نيني من لك نجين ليوي من الوخيب وين قيدا نجين أندالي نجين يقوالي إتي شيخ ما تجاه خلق أن كوي قرقر باقنا ما بوي قرقر أندك همة الشيخ ما تجاه خمجم مغم mune bu ngeen ko defé rek yahsul murad li ngeen bëgg rek am dogolu waya nga ci décision chef ngi ñëw dé wa huwa ma'akum haythuma akhtaqtum bi qulubikum kelmat chef chef amma tijani mi nga xamné na ngeen and ak hitte pitié hitte mune waxtu wu ngeen ko tok lay seen xol rek mi nga and ak mune wa dalik sibru kafi te lolu mbot bu magal mod mat moy la moy bu kenn ko mo ngi xol legi ñet yalla boko tariwul do mu la duggu xalo ji dang koy tax mo be mais buñ la ak andra ki ci de cheikh moy tan boko xalaater mi nga la yow ko da ngay fogg ni ki mod mu mat mo moy do ñu la wa وذلك سر كبير وعليكم بمحبة الشيخ دفا فور موتا وبركون لم وقيب يقوال لكم من مان لن جدين من عندك صق الشيخ متين رب الله فإنها كبيرة بسعادة الدارين نفسك سيدنا الشيخ دفا لي مي دفا لي كارانتي تحيجي أدنى غلاك منا قال سيدي التماثيلي di ben standard ne te mom bok ni ci jotton qutbaye ci ñoon yi ya ngi mo ne ara allah taqta wujuda masaqa ala li islam ne tak na yalla dafa melni dafa dafa mang adna bi yepp bo le da jeme ci bo xamne bu arrete won ci ala bu len jeme da nga day ولم يسلم منهم احد الا من رزقه الله محبه سيدنا بابا مو خننا كي بوغا مو تي على بوغا مو واخ يالا دا فلاي مي ورس دا بوغ سيدنا رضي الله ما تكر ولا يمكن من مال سوك مول وقت مول بين داي في تي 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 غران موسكي يو دو واخ شيخ دنا سيدنا شيخ من دا واي نو وجي غورو موي سيد سيدي دي سيد سيدي سيدي لا بوغا eh me xam nga nit ñi dañuy sétlu rek nak sidna chef rahullahu mahabbat sayidina ñom ñaara dañ ko bari na jaar ma sidna rek yem ci wa meli bo ne bay kedo la sa bay ngey wax wala bay kan ngey wax parce que xassu nek concept wa alaykum bis sabri amma yusibukum min alsinati hamqa mang leen di denk na ngen jiko muñ ba du ngen nakarlo li len lambe ñu tof yi di wax di len ci lor manam kep kuy kontul ñu ko bëgg yalla suubu ande nit kuy o ma ci yalla ñu nan fay dama ñu nan ci kër sa ñu nan sa ma wu ñu nan darbi wu ñu nan kuy xam yalla kuy ci ci yalla yoy ñoy li len di wax ngen da ngeen di muñ nak rek bu len ko faale wa safi anhum bu len yeb ci muñ bu ngeen yeb ñak bal bal leen leen jox man manam duddu leen leen wa adami mubalati bu leen leen faal baqilan wa zahiran bu leen leen faale ci wa ci ba ci zahir moy bu leen wax ñew bu leen naxal bu leen ba ci zahir moy ci ba moy bu leen nek di xalaat ci seen wax yi zuhdan fi ma si wallahi te lolu bu leen ko defé moy yene gi ba tej la mel waxon ngeen deccu walis duddu leen deccu ngeen ko yeen ko na ko lay xass da xamul ci lo ne ko limu don wax bu baxé ni señ amul do le ki sofu ngi señ bu jang
bayes na ci posi gi nga xamne bo doon dem ko la par force nga baye posi sa demé mi ñu fajat na ko li way deug la wala duñ ko lettre bu rafet ñu wala ma wi na nga ñu ko man lay laaj na waye deug ci amna amna serigne bu wone yalla ci posi nga bindi be yow ci contre kuy wone ya yow ci so mayne ba mat balum wa idbarum ala hadd sawa bulen len baye xel buñ len yakal sen adina parce que ñom sen sen ak sen xat ak sen djublu ak sen joxe gannaaw yeb ñoy am dafa lay won kon def len rek manam lu melni zero ko nek ci côté bi إذ لا ضار ولا نافع إلا هو سبحانه نحك كدوليا دولار كدوليا ولا خافض ولا رافع إلا هو كندو واتي كندو يكدي لمي على سبحانه ولا معطي ولا مانع إلا هو سبحانه كندو جحي كندو خلي لمي مميال ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعد آية إلا ربربا القرآن يالا مواقنا لو يالا كوبي تخيد الخيوان pour nit ñi ñam ko jox bu yek lu ci kenn mënu ko yone mu dem lu yaa wa huwa ma yaa al aziz ma borom jombulu gi al hakim mo xam ndir yi na xame mo xam bi na xame ci wa yusuka ba bi dhulif la tashfilu ila hu al quran neena ko la yaa la le ci lu lay lor dawal jël ci mom rek moko mu ci way jure ke bi khair fala rad li fadlihi su fekke nak dafa decider yurit ke amna volonté ni jam ngay am den ken munul bloquer jam yoy jëm ci yow mayna hasiluhu en résumé inna man wajada allah ma faqad ash-shay'a wa man faqadahu lam yajid shay'a nena limo koy résumé ra di ma wax yeb moy ku khas am ku ko ñak amo dara mayna walladhi wajada allah huwa alladhi ahsana nena ko dem nak ba am yar moy ko xamne ahsana rafetal ahsana daf ko tege ci baat bu ñew legi ci ay bi daf mo ne yalla mo ne inna allaha ma alladhina taqaw wa alladhina muhsinun mo ne yalla sur am lu werante mi ngi and ak ñi am taqwa ak ñi nga xamne ahsanu bayna muhsinun nak muhsinun moy ko xamne am yalla ko am yalla ya ko dara évidemment ko am ko amul yalla amo dara wax dox ci dafa neex wax te mun nga dox ci manni mi junne te na waw ndik waw walladhi wajada allah alladhi ahsana ndax ya manam manam bay mu ne ay luma ci jublu istighraqa bihi baqinan wamtasal amru zahir mutaru ci dars lam commencé won ci commencement dars la ahsana moy kan muhsinuna moy ñan ko xamne mu ne batinam lap na ci yalla zahiram ci ma ci xam ñu bari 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 bo le do bors duñ jé mais amuñ ben ci ci biti may ne waqad jaddatu lakum al idna fi qira'at al awrad al lazimah wa ghayriha muhaytala len munako besral na len ndigal li ngeen amone ci jang wirdo lazimi moy wirdo suba ngon ak wazifa wa ghayriha ak yenen moti ma ngeen digalon mu ay bopi talqiniha ma ngeen len di besral digal itam ci kuñu bëgg na yurdo amone ngeen ci digal ngeen jox ko wirdo fi talibil ilmi digal na la ngay jangale xam xamu dine wa irshad al khalqi digal na la ngay jubb ngay orienter mbinde fi manam mbolo mi bin nasihati ci lay bir lahum wa tarbiyatihim ak yar len ci lan bi adab tariqatina ci teggin suñ tariq bi adhahiratul batin teggin ci bir amna ko ci biti toujours ubil na lahum tiri bu ne bir rek moy yi ngay yek ak yi ngay gem ak yi ngay top bu ne biti moy di dem ci liñ la xam mo ne kon nak xam nga digal yi bari besal na sa wirdo ak sa wazifa ak sa hadra joxon na digal pour nga may wirdo besal na la joxon na la yow jang nga dul na la nga jangale xam nga jangale bu amul digal digal na la ngay jubal binde fi ci lan ci dire lay bir
di len yar ci teggine yi nga xamne moy suñu teggine bari alayka bil intimat bi sheikh alaykum kum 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 legui na egg na ci lu ko beral wax mo ne bo alayka yow nak yow ma ngay denk bil intimat bi sheikh nak nga ne meng ci bir sheikh defal ci ci biru hatta la tara li nafsika ta'siran ma'ahu dem ci nak ba doto gisal sa bop ben effet bo mo na def ndatul sheikh الشيخ في طريقتنا الشيخ تجاني لا غيره مغنى الشيخ شيخ ملكو الشيخ سريج بي في طريقتنا شنيون وي الشيخ تجاني مو الشيخ تجاني لا غيره دو كنان ين يبعي مخلص دكي لي فكي انتصو قبل ديموكراسي يلا ولا لديموكرات دي سوفي دبليك بالبنت بالترقي تدو ام فويا الشيخ أحمد يعني مو سريج بي motax mo waxone ci terim bu xol bene bokku ni ci arab bi bo nit ñewé di ñaan rek mo xatam bi su fekke ni man na jeex ci cheikh dor ko mayurdu yaqumu murid muridan cheikh ji bu jere du bay jog rek tal bi cheikh mar di tal su mu xatam ba dogal sax mom di dox ndax france ma yeb direk رضي الله عنه أيوة والسلام منك والسلام عليكم ملي باي غير بكل هاتر بجيه بس كده والسلام خمج لنجي والسلام منك وسلم لي على كل من لقيت ممن ينتمي طريقتنا كنت جدنك تمو بوكو في طريقتك ستازين تدور سوى تاريخ tiyan bo ci sof rek nuyul mako ni kan mufassir habibullah shek comme tafsir habibu shek o man mahbu ak ñim nekkal ci dalbe o mustafa cham wa ghayrihim ñum ñep wa sahiqi bi al maghani astabindur